waaw lu tax nga mer yow xaabil lii mooy li yàlla tànn doo nangu li mu tànn rek. déedéet yàlla tànnut lii sunu papa Adama moom moo ñaan yàlla mu nangul ki nga xam ne mooy Haabil ndax moom la gën a bëgg ci man moom Adama daf maa yàgg a bañ. Haabil du sëy ak sama rakk bu jigéen bi mukk loolu moom duma ko musa nangu duma musa nangu muy sëy ak sama rakk bu jigéen bu subaa moom lépp dina leer. ñëw leen yéen sama jur gi xam naa fu mu toll nii mar ngeen yéen samay jur samay xarit. hee na nga xam ne doo sëy ak sama rakk bu jigéen bi mukk. lan yow xaabil lan nga bëgg lii mooy li yàlla tànn dañ cee war a ànd ndax moom mooy kenn nga xam ne moo ñu bind te moo ñu xéwale lépp loo xam ne moom lañu am lii mooy li yàlla tànn. déedéet yàlla tànnul loolu sunu papa Adama moom moo ñaan yàlla mu nangul la te bañ maa nangul ndax yow la gën a bëgg. déedéet yow sama frère bul nangoo déglu seytaane muy jaxase sa xel mi di la yàqal. hey soxlu ma wax ju bëri tey tamit soxlu ma ay détails lan moo tax yàlla nangul la yow te man nangulu ma. lan moo li waral loolu mooy yàlla ñi ko gën a ragal rek lay nangul. en tout cas doo sëy ak sama sœur sama rakk bu jigéen ndax am naa doole te boo dof-dofloo dama lay rey. nga rey ma man ndax am dara ya loolu àdduna jar na ko yow xanaa xalaatoo merum yàlla ak merum sunu papa Adama. en tout cas dama lay rey su fekkee da ngaa bëgg sëy ak sama rakk. yow sama frère boo taxawee ne danga may rey dara waralu ko lu dul ndogal boo xam ne yàlla dogal na ko yow dangaa war a nangu dëgg ndax képp koo xam ne nangu woo dëgg dangaa jubadi te képp ku jubadi war yàlla ginnaaw sa kër mooy sawara yàlla da koy fayee ñi nga xam ne mooy nit ñu bon ñi te bu ci nangoo bokk. Haabil lan moo tax mu gën ma kii daal dama koy rey du ma ko bàyyi benn yoon léegi nag xam naa ne yëgul la xew moo ngi taxaw di wax ak yàlla léegi dama jël xeer bi ma dóor ko mu daal di dee benn yoon ma noppalu. rey naa la léegi moom rey naa la dee nga léegi am naa jàmm doo musa sëy ak sama sœur man maay sëy ak moom sa sœur nag moo xam kum sëyal léegi mënoo ci man dara léegi naa la jéem a yóbbu sori foo xam ne ni ñu duñ la gis ngir ma mën la faa sànni damay dem fu sori dal di fa yóbbu sama frère bi daal di ko fay sànni ndax nit ñi bañ a xam fan la nekk ak kan moo ko rey. dox naa ba sonn sama frère bi xaw ma léegi nan laa koy def néewum bi dama koy sànni wala nan laa koy def loolan la waaw picc segal bii moom lan lay def nii moom dafa rey moroomu segalam ba noppi di gas ci suuf ngir suul ko picc segal bi dafa may jàngal naka lay suulee sama frère bi maanaam yaramam bi naka laa koy suulee ak ne xool ma bañ koo rey fu mu toll nii nag maa ngi door a rëccu rey gi ma ko rey ndax moom sama frère la man day bëgguma ko woon rey ndax sama xarit la woon amaloon na ma njariñ lool lépp loo xam ne soxla woon naa ko dama daan ñëw ci moom mu ma koy lijjantil musuma def lu ñaaw waaye nag li ma naqari leen rek la mooy lim naroon a takk sama sœur bi te loolu moom duma ko mës a nangu. léegi nag lan laay wax bu ma nit ñi laajee ana Haabil ma ne leen gisuma ko loolu laa leen di wax ak neexoon ma bañoon koo rey réccu naa bu baax li ma ko rey waaye bu ñu ma laajee dama naa leen gisuma ko. ñoo ko gisandoo histoire bi dox ci diggante ñaari frères yi ñaari mbokk yi li waral lii yëpp nag mooy dëngu Haabil ak añaan gi nga xam ne añaanee na ko frère am bu baax boobu di Haabil waaye Haabil mi nag moo njëkk a def cosaanu rey ci kaw suuf ba tax na képp koo xam ne rey na doomu aadama moom ngay toppandoor ba illaa yawmal qiyaam kon moom moo njëkk a jëf-jëf ju ñaaw jooju
waaye ci histoire bi nag la yàlla jàngalee doomu aadama naka la ñuy dencee doomu aadama maanaam gas ko suul ko ginnaaw bi nga xamee ne faatu na jaarale ko ci picc segal bu ndaw bi. bismillahi rrahmani rrahim. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون صدق الله العظيم.